bu fekkente ne jigéen ji nga xam ne buy sëy ñaareel li muy sëy lu bari day tuuruwaat bu noppee ndox moomu kooku na wut xasum dànq lay wut ak xasum darkase bu ci ne mu jël ci benn xas mu togg ko ci ñaari bitéeli Evian kon mooy 2 litres presque 3 litres bu ko toggee ba mu ñor mu xent ko moom tamit di ko jël kaas suba kaas ngoon te saxal ko. beneen bi ci topp mooy mën na jël ndoxu koko na jënd ay koko toj ko ba am ndox 1 litre mu wut reenu déemu bukki benn reen mu sol ko ci di ko naan kaas 8 suba kaas 8 ngoon. kooku amul benn ndoxu siiti buy jigéen gi am bay tax du mën a am doom ndax jigéen pour mën a am doom tamit il faut yaramam activé ba butiitu njurukaay gi mën a ubbiku liy jóge ci góor gi bu ñëwee mën a jàll doon góor baa mu doon jigéen baa mu doon ay seex ñaari jigéen baa ñaari góor wala benn bu góor benn bu jigéen kem la ko ne yàlla nammee ci loolu. ndoxum siiti moom léeg-léeg mën naa waral jigéen gi day sedd ba énergie bi yaram wi soxla ndax lépp énergie la amul lenn lu énergie doxal xañ na comme du waxtaanu wàllu googu du ma ci sori waaye énergie mooy tax doom mën a am muy góor muy jigéen lu ci nekk am na courant bi mu aajowoo ba àgg foo xam ne day tax loolu mën a tijjiku yooyu nag li koy fànqalee rek mooy nit ki mën a amee ndoxum siiti benn ci loolu ba yaramam day yéex a activé day yéex a fonctionné maanaam day yéex a tàng su ko fee ne loolu suy jël ndoxam kooku moomu loolu lay saafara même bu dee góor ñi tamit nga xam ne dañuy am problème mu externe yi amul benn problème mu externe bu ndoxam kooku moomu ak reenu démb bu ko mënta régler mais su boobaa muy ci góor gi muy ci jigéen gi ku ci nekk même booy jël ndoxu kooku boobu ak reenu démb bukki bi bu dee jigéen gi war na ca doole tàndarma ju tooy lay jënd lu tollook 2 kilo ba 3 mu def ci siwo mu jël diwu olive 1 litre mu sotti ko ci di ko jël juróom-ñaari doom suba teel ak naan ci diw gi génn ko du moom jigéen gi loolu lay dolli ci pàccam ci wàllam. góor gi buy lay dolli day wut buy di ko jàmb bam far mu naan ci benn kaas ci suba si su ngoonee mu naan benn kaas boole ko litre ndox koko bi ak benn réemu déem bukki bi nga xam ne bu ko ci defee kaas 8 la koy jël suba ngoon bu dee foofu moom góor gee jigéen ngee ci am ku ci nekk booy jël ndox koko boobu kaas 8 nga koy jël suba ngoon. bu dee ci góor gi bu dee problème walax njaan la am wala ndox mi dafa matut wala ndox mi mat na waaye walax njaan ñooy dul mat wala ñooy néew doole wala ñoo dul judd wala da koo amut loolu lay réparé mu boole ko di naan buy nekk kaas suba kaas ngoon. loolu benn la ci ba tey ci góor gi pour ndoxam moomu mën a mat moom tamit war na góorgóorlu ci fexe ba semaine bu nekk ay bis bu nekk mu def ko benn yoon ba 2 yoon ngeen gaa néew. nan lay def day wut sunguf mu jël ci 2 kuddu def ci kaas daal ci def ndox jaxasoo ba mu jaxasoo mu jël benn neenu ginaar bu fekkee am na neenu ginaar bu dàq jàpp moo gën bu ko mu neenu ginaar bu mën a am mu toj ko ci bati mu jël benn banaana def ci jaxase mooy bati ko ba mu jaxasoo mu jël 2 kuddi meewu l'écran wala nido bi wala mu amee meewu ndox mu jël ci tolloog kaas 8 sotti ci bati lépp ba mu jaxasoo mu naan loolu na koy def semaine bu nekk 1 yoon 2 yoon ngeen gaa néew ndox mi day daal di mat. ba tey ci problème mu jigéen ñooñu ci ñi amee bu ñuy gis régal muy metti ci ñoom wa ilaa muy dagg-daggee dañuy jël xobi karisol lu tolloog 5 xob ba sax 2 bu leen neexee mu boole ci benn xobu laurier mu baxal ko ci bitéelu Evian yi ba mu fees ak genn wàll mu togg ko ba mu ñor mu di ko naan kaas suba ak ngoon. foofu nag mën na ca dolli yii may bëgg a wax bu dee ci côté mbind la mën na jël aaya bi jàngale
sahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al hasisul hakim nañ ko defal nañ ko bind ñett yoon mu def ko téere mooy tax régal boobu du metti bopp wala ñu bindal ko xunóot benn mu def ko saafara naan benn bu mu tàgg ba tey lu baax la ci jafe-jafe deret yooyu ba tey ci jigéen ji amee kyste boobu war yen wala mu am fibrome comme ni ñu koy tuddee wala deretam dafa normalut ni mu koy gisee mbaax bi wala am na leneen lu ko teree am doom na wut xasam sump wala doon am doom ba yàgg mu arrêté nga xam ne amatu ko na wut xasam sump ak xasam xoos lu ci nekk mu jël ci benn xas baxal ko ci 3 litre bam ñor mu xente ko di ko naan kaas suba kaas ngoon waaye na cay doole nag tàndama ju tooy parce que am na ñoo xam ne seen ñàkk am doom tàndama yi képp mën na koo saafara am na nag ay yoon yu bari am na grain bu ñu tuddee sésame grain sésame mën na ko jël mu baxal ko bam ñor mu teg ko nee mu tàndama ju tooy dagg ko maanaam dindi saal bi jël grain sésame boobu tàndama bu ne mu duy ko ba mu fees tëjaat ko mu def ko ci cin jël litre d'huile oli sotti ca bam sens mu jaxase ko daal di teggi bu xëyee jël ci par juróom-ñaar doom boobu tamit bokk na ci gën a mën a maye doom dana tax yaram yu jigéen gi mën a accepter mën a tàng ba mu mën a ëmb mën a jël ëmb ba tey bu dee ci wàllu góor ñi tamit foofu ñoom waxuma la wala njaan yu néew wala ndox moo xam daa mëtut waaye mën nañoo amee ndoxam siite ñoom tamit kon bu subaa tamit ñoom fokk ñu jël ndoxu koko boobu ak reenu déemu bukki bi wala boog ñu jël reen ab caxat benn reen ci caxat benn reen ci dànq benn reen ci ngigis benn reen ci mbante maare benn reen ci mbar boofu ñu boole yooyu yépp togg ko ci 2 litre ndox ak genn wàll xend ko bam set di ko jël par kaas 8 suba bëccëg ngoon su jeexee ñu toggaat même kii faj ndoxum siiti mën na jël boobu kii faj jafe-jafe kër yi ba tey mën na ko jël xam-xam